asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme aCANMentor ñëwaat nañ tey ci seen beneen vidéo muy fukkeelu vidéo ak juróom ci cours bi di HTML ak CSS tey ji nag ñu fas yéene leen leeral ci chapitre bi li nga xam ni moom la ñu wax ay lien maanaam lien interne ak lien externe ci HTML kon objectifu cours bi mooy maanaam chapitre 15 bi mooy ngeen fexe ba xam lan mooy lien ci HTML waaye ngeen xam différence bi am ci lien interne ak lien externe ngeen comprendre déjà lan mooy lien comprendre lan mooy lien interne lan mooy lien externe waaye ñu jàngal leen nan ngeen di créer ab lien externe ak nan ngeen di créer lien interne waaye bu jeexee nag balaa ñuy jeexal chapitre bi ñu wan leen lan mooy njariñu attribut bi ñuy wax target ci lien donc kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy cours tey bi chapitre 15 bi kon dañuy tàmbali nag ak leeral leen kon maanaam ci ay exemple lan mooy ab lien pour loolu dañ koy indi ci ay misaal maanaam balise bi nga xam ni moom mooy tax nga mën a am ab lien moom mooy maanaam balise A dañu am benn texte par exemple ma daal di jël benn texte boo xam ne dama koy def benn paragraphe par exemple ñu créer benn paragraphe donc fii ma bëgg créer lien boo xam ne su ma ci cliquer daf may yóbbu ci maanaam benn site internet par exemple ma bëgg lien boo xam ne bu ma ci cliquer daf may yóbbu ci site Seneweb donc su ma bindee texte cliquer ici pour ouvrir le site de Seneweb donc ici bii laa bëgg nag mu nekk ab lien maanaam lien boo xam ne ku ci cliquer rek daf lay yóbbu ci site Seneweb donc pour loolu balise bi may utiliser balise A la tudd donc A donc nga fermer A bi ak /A kon lii mooy moom laa bëgg mu nekk lien bi waaye A nag dafa ànd ak attribut bu ñuy wax href attribut boo xam ne href donc href bi nag da nga koy jox valeur bi mooy site ba nga bëgg jëm donc fi mu jëm loolu nga koy jox comme valeur donc bu dee site Seneweb da nga naan ko http:// nga def seneweb.com donc gis nga lii mooy kon balise bi donc gis nga balise ouvrante A bi day am attribut href nga jox ko valeur site bi nga bëgg ñu dem kon képp ku bës ci lien bi cliquer ici rek da koy daal di yóbbu kon ci site bi nga xam ne mooy site Seneweb donc ñu enregistré pour xool fichier enregistré sous ñu tuddee ko cours 15.html donc bu ñu ibbee cours 15 maa ngi nii donc gis nga fii mu defal la cliquer ici donc ici bi boo ci tegee sa loxo danga gis ne lien la boo ci cliquer donc mu yóbbu la ci site seneweb.com gis nga adresse ba nekk nii donc xaar ma def ko H1 pour sax mu gën a leer au lieu de paragraphe ma def texte de type H1 voilà mu actualiser donc gis nga lien baa ngi nii donc cliquer ici bi rek moom moo nekk lien parce que ici bi moom lañ encadré balise A ba pare jox attribut href donc pour que mu yóbbu ko ci beneen site mooy site Seneweb donc mën naa créer beneen pour dem site par exemple beneen site par exemple UVS donc fii ma def uvs.sn
Voilà, donc cliquez ici pour ouvrir le site du VS. Donc quand tu cliques ici, so cliquer fii rek donc ci lien bi da lay yóbbu mooy ci uvs.sn ñu actualiser donc fii suñu cliquer donc mu yóbbu ñu uvs.sn parce que surtout uvs lii la il faut ñu vérifier uvs.sn donc il faut ñu def ci 3w yi daa am site yoo xam ne il faut nga def ci 3w donc fii au lieu de uvs dama def 3w.uvs.sn du site yëpp nag ñoo koy laaj donc bii dañ ko indexé wul moo tax donc su ma actualiser ma ñëw cliquer ici donc mu yóbbu la site UVS donc loolu mooy lien externe nag boo ko déggee rek mooy lien boo xam ne daf lay jëlee sa site yóbbu la ci beneen page boo xam ne yow defaroo ko donc loolu mooy lien externe ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy lien interne léegi bu dee lien interne nag mooy lien boo xam ni yow yaa créé sa ay propre page pour nag maanaam créer ay lien pour que page yi di affichante bu la neexee woo page bi wala woo page bale loolu ngir ñu def ko dañuy commencer déjà par créer benn dossier tuddee ko par exemple dossier parent dossier bi nga xam ne moo nekk nii donc ci biir dossier parent ma créer beneen dossier nouveau dossier ma tuddee ko dossier milieu maa bind ci digg bi ci suuf encore ci biir milieu ma créer beneen dossier tuddee ko suuf donc ngeen gis ne am na ñetti dossier parent baa ngi nii su ma duggee am na dossier milieu su ma duggee milieu am na sous dossier donc li may njëkk def mooy créer donc benn page boo xam ne mooy page de départ bi foofu lay créer sama lien yi donc su ma créer page bi par exemple ñu jël effacer lii donc ma créer benn page boo xam ne page milieu laa koy tuddee page milieu 1 et mën naa ko jox sax comme créer benn titre donc fii ma def ci H1 je suis la page milieu 1 ma fermer H1 /H1 donc page milieu 1 lañ koy tuddee donc ma enregistré suuf donc dama koy dugal ci dossier milieu donc dossier milieu moo nekk ci biir dossier parent donc da ngay dugg parent dugg milieu donc fii ma tuddee ko page milieu 1 donc su ma duggee kon ci milieu fàtte naa extension HTML bi donc mooy comme li ma leen waxoon saa yoo fàtte extension .html rek texte la koy def donc damay def fichier enregistré sous page milieu 1 .html voilà donc toujours ngeen bañ a fàtte extension donc su ma duggee gis naa page milieu 1 moo nekk ni je suis la page milieu 1 donc ñu créer beneen page tuddee ko page milieu 2 .html donc foofu donc ñu changer def page milieu 2.html voilà donc soo ñëwee ba tey ci dossier milieu am na page milieu 1 am na page milieu 2 donc boo ubbee bi daf lay wax je suis la page milieu 2 donc beneen bi je suis la page milieu 1 léegi puisque page milieu 1 ak page milieu 2 yëpp yow yaa leen créé donc mën nga jógee fii dem page milieu 2 donc kon loolu la ñuy wax lien interne mooy lien boo xam ne ñaari page yoo xam yaa ko defarandoo nga bëgg jógee fii dem fële wala jógee fii retourne fële donc loolu mooy
loolu mooy lien interne. léegi ñu créer lien bi donc ba tey lien bi boo koy def mën nga ñëw par exemple je suis la page ba bëgg lii milieu 1 bi nekk lien donc ou bien li gën a simple ñu créer fii suñu lien dañu def benn lien ci suuf fii daal ci def balise bi A la mooy balise bi tax nga mën a créer lien A donc nañ njëkk def texte bi par exemple cliquez ici pour ouvrir la page milieu 2 donc yaa ngi ci page milieu 1 nga bëgg soo cliquer ci ici bi mu yóbbu la ci page milieu 2 donc déjà ñu actualiser donc yaa ngi page milieu 1 léegi lii nga bëgg soo cliquer mu yóbbu la page milieu 2 donc bu boobaa comme que lien interne la balise A ngay def bu fekkee texte bi yëpp nga bëgg mu nekk ab lien bu boobaa fii ngay commencer avant texte bi nga def balise A bi après texte bi nga fermer balise A bi ak slash A donc diggante A ak slash A li nga bëgg mu nekk lien rek li nga bëgg mu nekk lu cliquable rek loolu nga fay def donc A tamit waxoon naa day am attribut href donc mooy tax nga wax ban lien lay dem donc puisque page interne la da nga koy jox nom page bi rek page milieu 2 point html puisque ñoom ñaar ñoo bokk benn dossier bi ñu nekk boo xoolee ci dossier yi ci dossier milieu ci nga am page milieu 1 ak page milieu 2 donc page milieu 1 soo si bëggee jógee fa dem ci page milieu 2 donc nom page bi da nga koy jox parce que yéen a bokk benn dossier bi ngeen nekk donc ñu actualiser xool déjà nekk na lien su ma cliquer donc gis nga yóbbu na ma page milieu 2 je vais retourner donc même chose su ma nekkee page milieu 2 bëgg dem page milieu 1 xaaral ma copier donc su ma nekkee page milieu 2 bëgg dem page milieu 1 mën naa créer fii benn lien à def cliquer ici pour aller à la page milieu 1 donc nga def ko lien def fii A fermer lien bi ak slash A fii nga yokk attribut href ngir wax fan la page bi jëm donc href égal donc fii nga jox ko nom page bi page milieu 1 point html donc gis nga soo nekkee milieu 2 bëgg dem milieu 1 lien bi ni nga koy defee ak href bi bu fekkee milieu 2 nga nekk bëgg dem milieu 1 nga nekk bëgg dem milieu 2 aussi page bi mu jëm rek nga koy jox waaye na fekk ni ñoom ñu bokk benn dossier bu ñu nekk ñaari page pour que nga mën a def lii donc su ma actualiser donc fii cliquer ici pour ouvrir la page milieu 2 donc su ma cliquer mu yóbbu ma page milieu 2 fii cliquer ici pour aller à la page milieu 1 su ma cliquer mu yóbbu ma page milieu 1 donc lii kañ lay mën a nekk maa leen di fàttali mooy bu fekkente ni ñoo bokk benn page ñoom ñëpp bu fekkee ñoo bokk benn page buñ nekk benn dossier waaw buñ bokkee dossier kon lien yi nii rek nga koy defee léegi ñu jox beneen exemple tey bu fekkonte ni dossier sous bi la page nekk page boo xam ne moom nga bëgg a créer donc xaaral ñu créer beneen page ma jël lii yëpp copier ko ñoo créer beneen page fichier enregistré sous ma dugal ko ci dossier sous nga tuddee ko page sous point html page sous point html donc ci dossier milieu 1 bi mu bëgg fay jóge donc ci accéder ci page sous boobu donc xaaral ñu personnaliser page sous bi déjà je suis la page sous donc gis nga page sous point html moo nekk nii léegi su fekkente ni ci page 1 bi page milieu 1 bi nga bëgg a jógee pour dem page sous
donc fii ak ñu créé waat lien bi donc fii lien bi toujours a lay nekk slash a pour fermer donc fii ñu def cliquer ici pour aller à la page sous. Voilà donc bu fekkee page milieu nga nekk ci dossier milieu alors que page sous mi ngi ci dossier bu tudd sous donc il faut nga dugg ci dossier sous ba pare soog a mën a accéder ci page bi donc fii kon da ngay def href égal nga ni kat dugal page sous soog a dugal ci dossier sous soog a afficher page sous donc point html donc page sous point html voilà donc gis nga fii doo ñëw rek def no page bi parce que du ko gis bu fekkoon ñoom ñaar ñoo nekk ci même dossier doon problème mais puisque nekk ñu ci même dossier bi dossier sous bi dafa nekk ci dossier milieu donc il faut nga dugg ci dossier sous ba pare soog a afficher donc page sous donc noonu lay def pour mën a afficher la page bi enregistrer na ñu dem page milieu 1 bi xool xaama def ma dem à la ligne donc waxoon naa leen kii bi tax nga dem à la ligne BR la donc ma dem à la ligne pour que ñaari kii bañ a nekk ci même ligne bi ñaari texte yi voilà donc fii cliquer ici pour aller à la page sous donc su ma cliquer gis nga dugg na ci page sous mais boo xoolee dossier milieu la jógee dem page sous ba noppi soog a afficher page sous parce que page sous point html mi ngi nekk ci dossier sous donc soo deful ci dossier bi mu nekk du ko gis voilà donc moo tax fii ñu ko da ngay dugg ci dossier sous ba noppi soog a indi page sous bi donc gis nga fii boo xoolee buñ nekkee ci dossier milieu donc il faut nga dugg ci page sous soog a afficher donc page sous point html donc soo nekkee ci dossier milieu da ngay dugg dossier sous ba pare soog a afficher page bi donc moo tax ci href bi da nga ko koy wax da nga ko duggal ci dossier sous ba noppi soog a afficher page sous point html léegi ñu afficher ñu créer donc bu dee par exemple nekkatul milieu mais ñu ngi nekk ci dossier parent nga dossier parent moom mooy parent wu dossier sous parce que dossier milieu autant pour moi dossier milieu mi ngi nekk ci biir dossier parent donc su fekkoon te dossier parent dafa am page waxaa ñu créer ko benn page dossier parent par exemple je suis la page parent donc fii ma enregistré fichier enregistré sous ba def ko ci parent tuddee ko page parent par exemple point html tuddee ko page parent point html donc ngeen gis ne page parent mi ngi ci dossier parent ni léegi nag page bi tudd milieu 1 moo ko bëgg a woo xam nga pour mu woo ko il faut mu génn ba pare soog ko gis parce que moom mooy parent donc bu boobaa ni ngay defee lien boobu mooy déjà ñu def benn aller à la ligne retour à la ligne donc fii ñu def cliquer ici pour aller à la page parent comme ça léegi fii nag donc fi ngay def lien a bi donc fii aussi nga def /a donc href égal léegi fii da nga naan ko da ngay génn dossier bi nga nekk nii ba noppi kon pour nga génn dossier bi nga nekk jëm dossier bi ko féete kaw da ngay def 2 point slash su génnee ba pare nag soo ko dem jëli kon page parent point html donc puisque dossier bi mu nekk mooy dossier
milieu donc day génn ci dossier milieu bi ba noppi dugg ci dossier bi ko féete kaw soo ko jëli page ba fa nekk mooy page parent.html donc ñu enregistrer actualiser ñu pour dugg page parent gis nga donc te bokkuñ fi ñu dossier parce que bii dossier parent la nekk après gis nga page baa ngi ni soog a ñëw donc loolu pour comprendre principe bi lu yomb la xaaral ma expliquer leen jël Paint pour ngeen gën a comprendre donc ma dessiner par exemple lii mooy dossier bu tudd mooy dossier parent P rek laay def ci biir dossier parent ci la dossier milieu nekk ma def M pour wan leen ko léegi ci biir dossier milieu ci la dossier sous nekk donc su fekkente ni fii dossier milieu bii laa nekk bëgg woo dossier bu nekk fii donc il faut ma dugg ci dossier sous ba noppi door ko woo donc loolu moo tax ci lien bi donc fii da nga def sous ba pare soo ko woo page bi dam tudd léegi bu fekkente ni par exemple dossier milieu bi à part dossier milieu bi ma bëgg doog woo loo xam ne fii la nekk ci parent kon il faut ma génn fi ma nekk ba pare soo ko mën a woo li nekk fii donc pour nga génn nag moom ngay def point slash bi mooy nii lii moo lay génne nga soog a woo kon parent point slash léegi bu fekkonte ni da nga amaat beneen parent wu beneen encore bu nekkaat fii te fekk yaa ngi woon fii kon il faut nga génn 2 fois soog a affiché lii donc pour nga génn 2 fois da ngay yokkaat fii beneen point slash mooy da ngay génn dossier bi nga nekk génnaat encore soog a jëli page ba fa page bu fekkente ni bu fekkee contraire bi la maanaam fii par exemple fii nga am beneen dossier te yaa ngi woon parent donc bu fekkee yaa ngi woon parent da ngay dugg milieu ba noppi bu fekkee yaa ngi woon milieu autant pour moi da ngay dugg sous ba noppi après duggaat encore beneen bi ci biir soog a jëli kon li nga soxla donc bu doon fii par exemple sous la dafa am beneen dossier da ngay def slash defaat encore non sous dossier bi soog a jëli kon page bi donc loolu mooy exemple bu fekkonte ni ñaari sous dossier nga am balaa ngay jëli page il faut nga dugg ci ñaari sous dossier mais puisque fii benn rek lañ am donc ci sous rek boo fa duggee gis page bi donc sous rek ngay def après dem jëli page bii tamit milieu boo génnee rek yaa ngi gis page ci parent donc nii rek ngay def mais bu fekkonte ni ñaari génn nga war a def donc ci ngay def point slash 2 fois donc dernier attribut bi mooy boo xam ne aussi bu am solo la mooy attribut target bi ma leen doon expliquer léegi booy def lien par exemple ñu dem def benn à la ligne br léegi fii par exemple ouvrir Seneweb sur un autre onglet maanaam da nga bëgg suñu cliquer ci Seneweb bi mu ibbil la Seneweb mais sa site du tëju moom dafa la koy ibbil ci beneen onglet mais sa site da koy bàyyi mu affiché donc bu boobaa ni ngay def ñu fermer balise A bi donc ci instant bi ngay ibbi balise A bi da nga ciy yokk href déjà pour wax lien bi fan lay jëm href égal nga def http :// nga def seneweb.com mais da nga ciy yokk beneen attribut deuxième attribut boo xam ne am attribut bu njëkk mooy href moo lay wax ban lien ngay def beneen attribut bi mi ngi tudd target donc nga def égal nga def tiré du 8 mooy tiré bi ci suuf nii nga yokk blanc nii donc boo defee target égal tiré blanc donc bu lay ibbil Seneweb du tëj sa site yow ibbi Seneweb mais daf koy ibbi ci beneen onglet bàyyi sa site mu actif ba tey donc ñu tester pour xool résultat bi ñu am donc actualiser ouvrir Seneweb sur un autre onglet su ma cliquer gis nga ibbi na Seneweb ci beneen onglet bu bees mais sama page ba tey tëjul donc moo ngi nii alors que bu fekkente ni defoo ci li target blanc bi donc soo cliquer ci ouvrir Seneweb day ibbi Seneweb mais yow sa site dafay tëju donc kon loolu lañ leen indiloon tey ci chapitre bi nga xam ne moom moo doon 15e chapitre bi doon leen jàngal lan mooy lien interne
lan mooy lien externe ci HTML doo leen jàngal aussi nan ngay créer ay liens yu nekk ci ay dossiers yu bari yu bokkul ak nan ngay créer donc attribut bi ñu wax blank mooy bi permettre nga bañ a tëj sa site waaye ibbi loo bëgg ibbi ci beneen onglet bu bees kon loolu la leen indiloon tey ñu leen jox daje ci fan yi ci beneen vidéo ba tey ci plateforme aCANMentor